El Hadji Ahmed Aïdara. bismillah waa pàkk lambaay moom lan moo koy daal looloo jara laaj vox populi ne tàkkati na démb de ñemewu ko maa la ko wax demoo ni ñetti semaine rek ci ginnaaw day ginnaaw nag ba fa musiba mbaa ba kumba googee kon amee nag ca pàkk lambaay googee ak lakk ga waaw ma ne la démb ci ngoon day tàkkati na sur quotidien ne dëgg la ma ne la ñetti ci ay atelier menuiserie day ñoo fa jax-jaxal daal di fay tàkk kon ba jeex laa lay wax ni lee demoo ni day ña ngay continuer nag di laajte ba léegi ni lee lan moo daal pàkk lambaay googee nga xam ne nag lu ci tolloo juróom-ñaar fukk ci ay doomu aadama day jëlee nañ te ne kon ay loraange waaw waaw waaye tamit la fa ñàkk ci xaalis day toll na ci genn wàlla milliard la ilaha illallah yaa jum wala maa jum ma ne looloo am 500 millions ma ne la ëpp na ko laa la wax boo sàgganee nag tribunal lay mujj tribunal boobu ba tribune yéene kaay nee na Matar Seck day rek ko Kumba Gawlo ba waaw ma ne la doon nañ ko déglu day waaye Matar tam nangu na ni day am na fu mu defee kon erreur te erreur nag bu xasee ba am rek am na kon erreur la waaye la ca doy waar waaw mooy procureur ba day ba muy wax ak ñoom daal dina fay tagg Kumba Gawlo Seck de liggéey daal la ko nit ñi xamee moom Seck waaw waaw Kumba Gawlo Seck tagg yi nga xam ne moom la ko fa procureur ba tagg day ëpp na nit ñi nga xam ne ñu ngi leen di jaay day ëpp na télé bi waaw box boobu li ne ma ne la am na ci benn malien boo xam ne day ña ngay laam-laamee ne day yóbbu nit ñi nag ci li bi kay teg nañ ko loxo ca Tambacounda yéene kaay gi ne benn waaye bu ñuy laam-laamee ne ab jihadiste la waaw gaañ na fa benn policier day ak benn civil ca Rosso l'observateur ne ko boole waale ne ca tamit benn ASP mooy policier Macky box boobu li ne ko may ma yeggali ma ne la gis nga doomu Nigéria googee di jamee waaw egbe di odo yuxoo lay wuyoo fanweeri at benn kasalam de doomu Nigéria la waaw ma ne la yoroon na sax benn passeport irlandais way Samba ca Mauritanie ke lañ ko dàqe laa la wax waaw ngir dellu nag ca diwaanu Gambie nga xam ne kon foofee la jóge woon de waaw ma nga ca loxol gendarmerie kon ba yor enquête ba cay enquête ni ñoo ñuy jaay l'observateur ne waaw ma nga ca digg nag njaayam nit ñoo marti jali ma ne la waa ji di Adama Mbaye day waaw teg nañ ko loxo ñi ngi wax ne day jaay ay nitali bi gële waaye Guinée yi nga xam ne tam dañ doon jël ci tollo juróom-ñett ci ay gone di ay mineur waaw ngir yóbbu leen day teg nañ leen loxo nag ca Kébémer ge ca yàlla cay premier ministre bi Le Soleil yéene kaay réew mi quotidien ne premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne day waaw ni ki suba dana jàkkaarloo kon ak député yo ministre de la justice moom jàkkaarloo nag député yo laas moo taxit opposition bi day xaw nañ koo rey de yekk nañ Ismaïla Madior Fall lu mel ni xamee marti Italie la ilaha illallah te coowal Khalifa Sall day waaw moo teree nelaw Ismaïla Madior Fall laa la wax enquête yéene kaay ne dee du loolu kese de Ismaïla Madior Fall kay waaw bépp laaj boo xam ni kon day tax mu mer jegewu ko du ca tontu de déedéet moo taxit Mamadou Lamine Diallo bu tekki day ci laas yéene kaay nee na ko yow monsieur le ministre day ab tailleur constitutionnel Macky nga fi nekkal daggal ko natal ko ñawal ko way Samba tailleur machine maa la ko wax waaye nag gis nga jaay doole bi day la dictature ne passera pas dans ce pays laa la wax mënta ne jaay doole mënta ne parce que nag jàpp leen ne kon dañ koo xeex suñu wàllu démocratie bi lé te nekkul ne yow Ismaïla Madior Fall yaa koy sensé njiital tekki day Mamadou Lamine Diallo yemu ca ndaxte nee na suñu règlement intérieur assemblée nationale bi de waaw dañu koo jaxate-xatee def lu leen neex ngir lalli malaanu kiirangeewu Khalifa Ababacar Sall loolee luy ndeyam Ismaïla Madior Fall ne leen man day mënumaa wañ loxo benn magistrat laa la wax loolee amul Déthié Fall ne ko dama ne yow Montesquieu nekkatul sa royukaay di référence waaye yow Macky Sall léegi moom mooy sa référence yow Ismaïla Madior Fall Déthié Fall yemu ca ndaxte waaye réew mi nee na ko te gis nga président Macky Sall day ñaari justice la am laa la wax waaw benn justice pour ay xaritam la ñi ànd ak moom beneen justice bi ngir ay adversaire politique am la ñi àndul ak moom réew mi quotidien moo tax Moustapha Sy day mer na lool ci teg loxo bi nga xam ne kon teg nañ ko Khalifa Sall ni le moom la mënul wan naa suba léegi ni le moom surtout Alaaji Malick la njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty yemu ca ndaxte Moustapha nee na Abdou Diouf day maa ko daaneel ci ay rawaan Yaya Jammeh maa ko daaneel ci ay rawaan Abdou Diouf moom la ma ko jàngal alxamis laa ko jàng ca yéen gee te Macky Sall mi ay rawaanam ñaan wi koy daaneel maa ngeeg moom di arme ba Apollo Moustapha Sy ne kon nag boo ñu ba ma fi ku bëgg jàmm ba ma fi ñaaw Ali Baba ko ma naar ku mënul bawul lu yàqu yawa waaw maître El Hadji Amadou Sall day PDS nekk tamit avocat wu Karim Wade waaw nee na xeex ba nag wàllum rëg-rëg ya tàmbali na le combat mystique daal dinay tàmbali ñi ngi koy waajal de bu yeboo ñi nga xam ne dañoo mel ni man maître Sall du ma sangu du ma suuru képp ko amul ñaan bu yeboo ëtt politique bi nga daal di tey génn ndax te nag mystique bi moom mi ngi waaj a dik en tout cas Macky Sall de léppam guddi la lëndëm rek bu ñu sukkandikoo ci tribune yéene kaay waaw nañu temoo ni Macky Sall day moo fi woote woon nag gestion sobre et vertueuse waaw ak transparence na leer mais Macky dama ne daraam leerul léppam guddi la Karim Wade d'accord nañu ñu arrêté koog yooyee loolu kenn bañu ko mais Karim ni mbiram mujjee moo doy waar kenn xamu ci dara téeméer ak fanweeri milliards yu tegas lëf yë amande ya dara Karim Wade xaaja guddi lañ ko jël dugal ko ci biir kaso bi Karim Wade xaaja guddi lañ ko fi génnee yóbbu ko mu gàddaay Khalifa Sall xaaja guddi lañ ko dugal ci kaso bi xaaja guddi di guddi lañu lalli mënaalu kiirangeem di immunité parlementaire am résultat député yi xaaja guddi lañu ko joxe Macky léppam guddi la tur bi yéene kaay ne bu dee nag jéemu la dugal askan wi la konti lëndëm day nuru na ko de maa la ko wax Amath Kourouma bu grand parti ci tribune yéene kaay ne président Macky Sall daal APR ci boppam ak réew mi waaw la bëgg a jël jox ko rakam ji di Alioune Sall Mamadou Fofana journaliste ne Kourouma waaye yow élection député bi mu jàllee ak léegi nee nañ gis ngeen Alioune Sall moom Guédiawaye nag moo fa ne il est le nouvel homme fort
du département moo fi ne ndax moo dooraa Malick Gakou encore ci ay élection Aliou Sall day moom ragalul moom te am na fit Kourouma ne ko dama ne Malick Gakou du wax ak Aliou Macky lay waxal libération yi ne kay ne en tout cas Abdoulaye Daouda Diallo day wàccee na Podor de démonstration de force meeting ba le quotidien yi ne kay ne cat la day mooy meeting ba yeggul laaf de la yegg kay mooy kër ni jaayi Macky Sall la fa xewoon doy na waar ca dëj ba maa la ko wax Samba Timbo doomam jiite Abdoul Timbo day da doon xeex ca dëj ba de maar tey tali la ilaha illallah Biram Faye la door kurpeñ laa lay wax nii ci bakkan la ilaha illallah te moo ni Biram Faye day Mariam Faye Sall ci boppam kon moo ko sant ne ko jëlal ma numéro téléphone ñu nekkoon kon ca dëj ba seeni référence xale bii de Abdoul Timbo fekk ko fa ne ko tey bi su dëj la génnal kër gi Biram Faye daal di génn dem taxawee na la ca wàlla xale bi ñoo fekkaat ko fa di Abdoul Timbo doomu ni jaayu Macky la de door kurpeñ directeur général laa la wax Biram Faye ba yàqu bakkan bii daal di toj la ilaha illallah la ilaha illallah moo tax it Biram Faye day porté na plainte de maa la ko wax doomu ni jaayu Macky Sall ba lañ porté plainte yàlla na plainte ba sori Déthié Fall nee na ñaari justice moo fi am justice bi pour ñu ànd ak Macky justice bi pour ñu àndul ak Macky moo tax ma naan la tëjal